salaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di am mbégte ak contentement bu mag teew fii ci Pikine fii ci banlieue bi tey jii bu ngeen xoolee li xam ne tey jii ñu ngi fii ci biir Pikine fekk si fi ndaanaan bu mag ki nga xamante ni moom mooy Baba ku ko xam-xam ne ànd nag Secka way lu neex ànd nag ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Dieye Faye way tey jii dañuy ànd ak Dakar Square rek yéeg ci kaw daal di xool xale bi nga xamante ni moom lañ fa fekk tey muy Baba kon sama gars yi topp leen ma ñu xool ci kaw. noonu la demee sama gars yi nee naa leen ci suuf léegi dafa am benn ndaanaan boo xamante ni moom la ñu seet si ndaanaan boo xam ne fii la dëkk ci banlieue bi man leen ànd yéeg ci kaw moo man leen ndaanaan bi mooy kan ñu gën ko xam ci Baba Meng Baba nuyu naa la. maa ngi lay fay baal bu baax. naka mu. sant yàlla bu baax a baax. tey jii Dakar Square ñoo la seet si. tey jii bëgg a waxtaan ak yow. ci lu bari ci wàllu art ci fi nga xamante ni fa nga jaar ci wàllu musique ñu bëggoon xam tey jii kan mooy Baba Meng. waaw Baba mi ngi nekk benn xale bu dukki juddoo Caaroy sant yàlla màggee Pikine ginnaaw raay juddoo ci banlieue bi yaroo ci banlieue bi màggee ci banlieue bi kookoy Baba. waaw kooku mooy Baba mais Baba lan moo ko dugal ci musique. waaw musique xëñ na dafa nekk suñu destin nekk loo xam ne suñu borom moo ko war a jaalale suñu dund ndax yàlla dogal na ni su ma demee bay suivre musique grâce à suma mag Modou Fall ak suma yaay Awa Thiam bi ma jur. ak sa yaay Awa Thiam bi la jur. waaye tey jii ku xam Baba xam ne Baba tey jii am na foo xamante ni dafa jaar. ci wàllu art. jaar fa ci wàllu musique. maanaam tey jii fi ndaanaan yu bëri jaar tey Baba dafa jaar. ci wàllu simb. ci wàllu wu bëree bëri ci wàllu art tey jii Baba jaar na fa mu mel ni ku mbappat. ki mbër mi nga xamante ni day mbappat jaar ci mbappat. ba tey jii reñe jaar ci kaw. ñu xamoon la ci koo xamante ni si nii tey jii moom it ci banlieue bi la nekk. muy Secka nga ànd ak moom. tey jii dafa mel ni moom nga njëkk a àndal am loo def. ci wàllu musique. waaw Secka maa ngi koy nuyu di ko gërëm di ko sant ndax nekk na nit koo xam ne moo wane Baba tey fi may wax ak yow nii sax mi ngi États-Unis yaakaar naa ni def na fa 2 mois mais moom moo wane Baba moo tax ñu xàmmee Baba ma koy gërëm di ko sant ñu ànd liggéey bu rëy bi ma jógee ci Secka ànd naag ku ci mel ni Yves Niang suma mag suma xarit ku ci mel ni Daba Sey suma yaay suma xarit moom it ku ci mel ni Mbaye Dieye Faye moom it liggéey naa ak moom. waaw ñooñu laa jot a liggéeyal ci musique am na ñu bari ñoo xam tamit def nañ album ku ci mel ni Fatou Guewel Diouf ku ci mel ni Maam Góor Jazaaka bëri na ay ndaanaan yoo xam def nañ seen album ma participé ci waaw. tey ji Baba nekk koo xamante ni ndaanaan la nekk fii ci biir banlieue bi nekk xale boo xamante ni espoir la. ci wàllu musique sénégalais. tey ji Baba bu woyee nga xam ni kii ay dafa mën a way ndax sentiment yi nga xamante ni moom ngay way yàggul dara def nga benn single boo xamante ni way ci géwël yi. rendre ci hommage yi géwël yi maanaam morceau bi nekk loo xamante ni morceau bu cartonné la. tey ji àdduna bi ñëpp di déglu musique boobu apprécier ko. mais lu jiitu loolu dafa am benn morceau bu njëkk a def. boo xamante ni bi nga ne bëri dugg ci aar moom nga njëkk a way. muy morceau boo xaw ma ndax yaa ngi koy fàttali comme déet bu naan Aminata Sourang. mooy Aminata Sourang. tey ji su ma la doon wayloo ci loolu tuuti rek lu ndaw rek est-ce que di nga ko way. ku baaxee man ma way la. yaa baax ma way la. waaw yaa baax ma way la. soo baaxee ñu way la. Aminata Sourang la di jëli mbay. mbay sang seen manam daaro yaa baax ma way la soo baaxee ñu way la. ndeysaan loolu li tax ma way loolu ko loolu ça me rappelle beaucoup de souvenirs ndeysaan dafa nekk loo xamante ni sentiment yi ñoo bari. dama ko daan déglu yàlla xam na ni di am mbégte bu garaaw. maanaam tey ji képp koo xamante ni noppi garmi la yor bu déggee Baba way day xam ni ndaanaan a ngi way. mais Baba tey ji am na ay projet yoo xamante ni ñu ngi ci kanamam. Baba yoo xamante ni yaa ngi ciy focus bu baax a baax a baax. tey Baba yan projet nga taxawal nii. fi mu nekk nii waaw projet yi mooy groupe bi di remercier ku ci mel ni Mboy Jabaay suma xarit suma doom nday ku ci mel ni Galas Jabaay ku ci mel ni Jibi mii toog ak Ibou Faye ak Baye Cheikh ndax ñoom nag bi may ànd ak ñoom mooy li nga wax sànq bi may ànd ak ñoom depuis simb mbapat xam nga ñu ànd doorandoo commencé ndoo ba fii ñu toll man wax naa leen ni leen ñoom ñooy samay Mbaye Dieye Faye ñoom ñooy samay coombaay ñooy samay Bakane Seck ndax boo déggee morceau géwël li muy neex jibee def bagage yi ma ko ci remercier bu baax ndax tamit yàlla dogal na ni moom mooy premier produit bi ñu ànd mais macha allah nit ñi ñu ngi koy consommer may ñaan yàlla bàyyi ñu fi ñu àggale ak suñu sago projet bi nag mooy commencé nañ diggante 2013 lañ commencé def ay soirée
boobu defuñu single defuñu dara daan def entrée 1000 francs plus consommation muy Kabana yàlla doon ci def jàmm milieu yi ñu tourné bari na fi ñu joué bari na ndax lan ñi ngi am ànd ak staff Baba ci laa bokk xale yu jigéen yi nekk jàmbaar xale yu góor yi nekk jàmbaar ñu am suñu manager suñu xarit suñu mag muy Abdou Wakab Fall yàlla dogal nag 2017 bi nag ci biir vacances yi gars yi ni il faut ñu indi morceau bees bi ma waxtaanee gars yi ni ngéwél la ñuy indi yàlla dogal ngéwél génn même pas 10 jours mais gars yi apprécier ko ma ci santaat bu baax di ci santaat xale yu jigéen yi ndax morceau bi mu génnee dama ko teg ci loxo Zeyna Fall yaakaar naa ni Massiré Issa Dieye Fatim Penda Mandiaye mu àndul ak man rek ma dellu ginnaaw ndax nekk na ndaanaan boo xam ni gëm na Baba yaakaar naa ni fu bari fu Baba toll moom da cee appuyer pousse ci rawatina nag staff bi ku ci mel ni Cheikh Ndiaye laay tudd rek xam nga ñoom Bamba ñoom xaar moo ngi ci net bi ñoom Baye Góora gars yi tout le temps ñi ngi ci Baba lu ma xewle ñoom ma koy gën a bëgg may bëgg ci ñoom nag bu baax a baax a baax. waaw ngay bëgg ci ñoom bu baax a baax mais Baba tey jii maanaam ñi la xam ci réew mi macha allah dafa bari. mais tey jii koo wax mu ne la Baba lan lay xaar ci album bi lan la Baba di xaar. waaw mais li album la bu ñu seppi boo seetloo 2016 dañoo génne woon benn morceau bu tudd L'eau pour tous ndax nag baay xam nga bu ñu nekkee ci dëkk bi yàlla dimbali la ñu boole la ci ñi nga xam ne bu ñu leen tuddee dañ naan gongo lépp looy génne war nga ko xam c'est important ndax sama papa daf may wax ni ma Baba musique du fo du benn fan du ñaari fan nit ki war ngaa fexe ba dégg daal mais ni ngay déggee daal na fekk mu nekk way wu rafet. c'est important ndax boo seetee ku ci mel ni suñu maam alaaji Ndiaye Samb Mbuub ku ci mel ni alaaji Njaga Mbay ñooñu seen way du dee ku ci mel ni Youssouma jigéen jur Thione Seck ñooñu tey jii yàlla na yéex buñ fi jóge woon dinañ am way woo xam ni ku leen déglu dinañ xam ne ñii ay ndaanaan lañ ñun dañoo bëgg a bokk ci ñooñu ba tax na duñ ko yàqamti dañ koy liggéey togg ko ba mu ñor ndax nag dañoo bëgg a dem ca kanam te ci kanam li la fay yóbbu liggéey la de waaw. ci kanam li la fay yóbbu liggéey la dëgg la Baba waaye Baba tey jii comme li ma la wax sànq rek morceau géwél yi ñu seetlu ni da nga cee way ndaanaan. way ci koo xamante ni maanaam monument la. ci Sénégal muy sunu baay Alaaji Mansour Mbaye. waaw tey jii lu waral loolu. waaw Mbaye ma caaka Fatim Ngoné kooku mooy président griot yi nekk na ndaanaan kooku boo ko wayee way nga géwél yëpp. yàlla dogal bi ñu toogee studio di composer morceau bi ki nga xam ne mooy arrangeur bi muy Lamp maa ngi koy nuyu bu baax ndax yaakaar naa ne moom it teg na ma ci code cinéma ba bi ma génnee ku déglu Baba dina xam ne Baba mi liggéeyloo nañ ko xam nga bi ñu waxtaanee mu ni ma dama bëgg leen rek nga def ko géwal nga way tuddal Alaaji Mansour Mbaye ndax ay doomam samay xarit lañ ko ci mel ni Khalifa Mbaye bi mu dégloo morceau bi dafa kontaan daf ma woo ni ma Baba di nga xam ni lebal nga ñu bëccëg waaye guddi lañ lay fay te di nga kontaan incha allah rabbi géwal yëpp kontaan ci nag boo déggee ni ñu ko waxatee Alaaji Mansour Mbaye ñu jógee ci Alaaji Mansour Mbaye dem ci Ndiaye Talla Bakar Koddu Ndiaye mooy Alaaji du Ndiaye Kumarose moom mi nga xam ni ndaanaan la tey jii fi mu yóbbu sabar partout dans le monde la ko wëral ñu ñëw ci seng-sengi Biram Guèye Alaaji V5 ñoom Mbaye Guèye Faye ñoom Baye Demba ñu jóge fa dem ci jéeri ngoone maa lawbe sàmba ma faali ko mandaama mooy Alaaji Bekaay Mbaye ñooñu kenn mun leen génne ci réew mi ak dogo faali maawa joor géwal yëpp daal ñoom moom lii kon géwal yëpp ñoo moom lii kon bu ko defee dañuy def benn pause bu ndaw rek ma bàyyi leen ñu ànd ak Baba ànd ak Dakar Square Baba nga daal di may ñi nga xamante ni ñoom ñoo jàkkaarloo ak ñun jàkkaarloo ak Dakar Square li nga xamante ni moom mooy benn morceau xaw ma morceau géwél yi lay doon xaw ma morceau géwél yi moom ngay tëjee waaye daal dama lay bàyyi ak ñoom nga am loo leen may loo def ak ñoom. loolu ci yow lay des. waaw kon bu lay neex yow loo bëgg rek ñu def. kon bisimilah waaw sàkku xam-xam te bañ di xeebaate alal lu mu néew néew mën a jëriñ borom. doom yaay boo amee alal amoo wér gi yaram soo amul alal kon amal wér gi yaram alal mu néew néew mën a jëriñ borom. fal yooyu la lay ñaaru gi naa ko daan jël Massiré Issa Dieye Fatim Penda Mandiaye aji ndaata yooyu
yaay magi Khadija doomi ndeyu biisi lay woo doomi lay Kumba kii mooy doomi ndeyu Aram Mbooje ati ñu dellu waalo seeti say maam Salaman Njangura Njaay jigéen Duudu Njaay Njaay Talla Bakar Kodu Njaay sama waaji laay jiinoo jibi kon sama sang bi sama sang bi sama sang bi mooy baay mbeen galas kon galas kon galas suma jàqee di la woo moo ko mu ñëw sama sang bi mooy baay mbeen galas ci galas ci galas mais Baba tey ji yoon wi gudd na bëri nay xaaxam yaakaar naa ni Baba tey ji am na ay jafe-jafe yoo xamante ni jot na ko cee dund tey jii boo ciy fàttaliku yan jafe-jafe nga xamante ni dund nga ko ci wàllu musique tey jii balaa ngay egsi fii tey yan jafe-jafe. non musique moom tout le temps jafe-jafe la tout le temps ndax man li may wax rek c'est pas évident affaire yi yombul nekk na benn affaire boo xam ne boo ko suivre non boo bëggee dem dëggantaan bul xool métit bi ndax chaque jour métit bi bu ñëwee tegal ni teg ci ni bis day ñëw day neex man noonu laay dundee ndax armée la xam nga tey booy dem Bango faaw ñu jaar la ci yoon wu metti massacré la xam nga noonu la demee boo tàmbalee simb da nga ciy yëg lu metti nga tàmbalee mappa da nga ciy yëg lu metti xew yi da nga ciy yëg lu metti xam nga musique bi noonu boo opté dara muy bépp profession nag laa wax nit lépp lu muy suivre rek am na lu mu ciy daj loo xam ne bu ëllëgee bu demee ba téye ko dina xam nu mu koy téyee man gisuguma metti bi ndax damay yaakaar ne man li ci kanam mooy gën a metti man sama gis-gis foofu la quoi. sa gis-gis foofu la da ngay yaakaar ni chaque jour que ni li ci kanam mooy gën a metti. mooy gën a metti que ni tamit da ngay yaakaar ni tamit li ci kanam mooy gën a neex. mooy gën a neex parce que xel maanaam bu rafetee ba mu yàgg léegi war naa ñaaw waaye bu ñaawee ba mu yàgg war naa xam nga. dëgg la jàll ndax ñaan nañ yàlla tey ji Baba ak fi mu jaar. tey ji ba egsi fii ñaan nañ yàlla dootul gis dara lu koy gàllankoor. dëgg la maanaam ba tey ji fi mu egg fi nga xamante ni moom la bëgg a egg. mais Baba tey ji pare na pour def maanaam tey ji benn single wala def benn album boo xamante ni acoustique la wala. non xam nga li ma lay wax lii album la album bi 9 titres la dañuy liggéey ci national ak international ndax yàlla dogal na ni producteur amatul mais am nañ sens boobu am nañ sensu nit ñëw financé ci ñun xaalis pour mën a nekk suñu ginnaaw pour pousser ñu dem ndax yow xam nga musique bi léegi gars yi dañuy taqale dañuy ñafee xam nga dañuy fighting pour mën a dem studio pour mën a def man wen yàlla dogal na ni amul morceau bu ma defagum sonn ci studio non damay jékki-jékki rek ñu woo ma ni ma bis tel na nga ñëw studio ma ñëw fekk fa musiciens yi ñu liggéey après ma dem lu ci bari du ma ko fekk ba ci morceau bi dama jékki-jékki rek ñu woo ma ni ma carrément morceau bi pare na bis tel lañ koy génnee yaag say nit fexeel ñu jot ci loolu laa ci am aw ma coono boobu sérieusement waaw ma ciy santaat yàlla bu baax di ñaan suma mbokk artistes yi ñoom ñëpp yàlla leen suñu borom ibbil buntu yi ndax musique metti na nekk na benn affaire boo xam ni il faut nga am moyen doo ko def boo amee nag ku nekk sa ginnaaw xëy na suñu borom na ci def jàmm waaw. boo amee ku nekk sa ginnaaw xëy na suñu borom dina ci def jàmm tey Baba nekk koo xamante ni si nii maanaam ñi la xam ci réew mi bari na. mais am na ci ñu bëri ñoo xamante ni turu Baba rek la ñuy dégg. ba tey ji booy joxe comme exemple ñu xam kan mooy Baba da nga naan kii ànd ak Secka te Baba dafa def ay single yu yoo xamante ni si nii dafa cartonné comme Love pour tous wala xam nga tey ji morceau géwél yi mais Baba est-ce que pare na pour clip morceau yooyu noonu ba tey ji ñi nga xamante ni dañ daan dégg Baba te gisuñu ko mën a xam ni kii mooy Baba. mais pourquoi pas ndax déggoon ndax producteur kay bu ñemee def audio bi yàlla def ci jàmm dina ñeme def vidéo te incha allah rabi bientôt vidéo bi dina pare di ngeen ko gis ndax dañuy bëgg ni audio bi ñëwee mu nice dañuy bëgg bu vidéo bi ñëwee mu gën a nice ndax tamit chaque jour mooy li ma wax rek carrière bi dañ ciy veiller bu baax a baax ndax tamit dañuy ñaan yàlla lépp lu ñuy génn rek mu am doomu aadama yu koy yëg bu baax c'est important
ndax tamit nag du sama génération rek laay wayal war naa wayal mag ñi war naa wayal ñi nga xam ne carrément sax dégguñu làkk sax bi ñuy wax ndax boo seetloo ku ci mel ni ay Oumou Sangara ku ci mel ni Sékou Ba Bambino ku ci mel ni Salif Keita ku ci mel ni Bob Marley amaana li ñuy wax ñoom dégguñu ko mais seen harmonie ak seen façon musique ñun buñ ko dégloo dañ koy cons mais ñun war nañ mën a bokk ci ñooñu ndax dama ànd ak Sidiki Diabaté benn tournée boo xam ni bi ñu demee dama ni non ñun musique aguñu ndax foofu doo fa dégg marimba doo fa dégg dala balafon ngay dégg kora ak yeneen façon instrument da nga gis tama boo xam ni moo tama Baye Cheikh bi da koy mat 5 fois boo koy tëgg da ngay sukk say tànk kii ko nga gëstuwaat leneen loo xam ne da lay leen musique bi du mbalax kase c'est important boo seetloo ci suñu répertoire chaque jour suñu première partie dañuy bëgg di def version acoustique ak wala ñu def mandeng ndax mandeng bi am na lum ñu jural tey am na ay hollandais yoo xam ne bi may liggéey ak ñoom ñi ngi ma gisee woon ci morceau Alalake yàlla dogal ma def ak ñoom ñaari morceau album boobu mi ngi génne Amsterdam xam nga tey jii yaakaar naa ne buñ ma fayee liñ ma fay bi ma ko tijjee xool ko taxaat na ma gën a respecté waat li ma nekk. mais mën nga ma wax foofu lan nga fa wayoon tuuti ci morceau Alalake boobu. waaw mën nga ma wax lan nga fa wayoon. dama ni bismillah maam may nuyoog yéen maa ngi leen del yeete ndax ñu riiroon jubu suñu askan wi bu ñu riiroo suñu bañ bokk ceewa. ndeysaan nee naa leen mooy Baba ndaanaan la boo xamante ni xale bu mën a way lool bu wayee maanaam da nga koy sentir ndax looy def te sentiroo ko rek bu lee boo bàyyi ko ndax ñi lay diglu wala ñi lay seetaan duñ ko mën a sentir ndax lu daggalu ne morom ma lay fekki. nee naa leen Baba la ndaanaan la. déglu leen ko tuuti dama lay bàyyi ak ñoom ba tey pareeguma ak yow de dama lay bàyyi ak ñoom nga doxal tuuti rek ñu ànd ceeg Dakar Super ba tey fayaat ma magamu fayaat ma mbari fayaat ma mam samba yaay njaay jaam ñee bila bari ma ndaka tagamanda mi ci kuma mari jaamu mbare ma way mbay ma jaaga may sa jor bay fall bu wér daa mu ne xay talaam mi càll bi ci gaawaan saadi bu jaaga la ñooy sa baay añantu man ci jàng ñooy sa yaay dami ne gal seetoo sama xaritu démb yaa ngi nii mbay ma jaaga waaw jibi gay njoora alaaji bas fuy baay nelaw na ajatu faatu seen na ni woowe sa yaay bàyyi su lay jabaay mu ndaw mbokkum day Ibrahima Xalilu Laay Saliou la ni woowe sa baay góor yàgg yoon fayaat ma gamu fayaat ma mbay fayaat ma mam samba yaay jàlle ñu jàmbe jibi noonu la demee gis ngeen Baba la mu woy dégg ngeen li nga xamante ni moom la Jibi Gueye ndeysaan sama rakk jooju def Baba tey ji mbaali fayaat ma lu rëy la de loolu morceau ndaanaan la. waaw ndaanaan dëgg koy way xam nga lu tax tey may way yi ñii ngay gis lépp lu ma defar ci lu baax ñii la lu yéeme laa lay wax bàyyi ñii morceau yi ngay dégg yëpp ku ko dégg ni gongo ñii la ndax man ak ñoom dañoo miinante barki démb dañoo am fu ñu àndi Mbay Karim jékki-jékki ni ma Baba mu naa mun ma yow yàgg booy lan mooy seen secret ma ne ko ànd bu yàgg ñoom lu ma wax mën nañ koo tëgg moo tax ma fàttaliku morceau yi boo diggee sax suñu répertoire musique tey wayu ma ci sax damay way li nga xam ni ndax dañoo ni émission ndaanaan damay way li nga xam ne ñun moom moo tax tey ñu agsi fii ndax dégg nga bàkk yi ñuy tégg ndax nag ay ndaanaan lañ kenn mënu leen génne ci bagage yi
ay ndaanaan lañ macha allah. mais Baba xale jigéen yi nekk sa ginnaaw loolu war nañ cee wax de. ah bàyyi nag xale jigéen yi nag ñooy Baba ci laa bokk. non mais ñoom say doom lañ wala nu mu demee noonu loolu bëgg naa mu leer. non ñoom man ak ñoom caag rek soow la waaw xóoyal naan rek wala xóoyal tuur lu leer laa lay wax ndax kii mooy Brésil di sama jigéen di sama xarit di borom caaro yi di ndaanaan nag borom wàq naan doomu day Zeyna Fall ma sëree sa jee nag mi ngi nii moom yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté nekk na nit koo xam ni dawul ci Baba dara nekk ndaanaan tey sama digganteeg ñoom ñi ñëpp tey grâce à Zeyna kii nag sànq maa ngi la koy wax mooy Kumba xaritu maama ma ko yar sànq nee naa ko Kumba mbaa yaa ngi tàggu sama mu ne ma Baba man daal naa yëg ni Baba ci laa bokk moo xewle rek mu nekk ndaanaan nag nekk caaro yi xam nga yëmbal nekk tamit jàmbaar moom it lu ma xewle moom it mu ni day appuyer ñëw ànd ak délégation ma koy remercier kii nag mooy Abi di doom ci Duubu Njaay nekk xale boo xam ne moom it kenn mënu koo génn ci Pikine gis nga ko ni mu jongomaan yi ba sonn xam nga xale yi été lañ def may ra moo jëngi ne toog kii waalo la dëkk waalo kër maamam la ñii la ñuy wax Sala Mbañ Dangura Njaay yaa ngi dégg ñu naan jigéenu waalo bi ñu booloo ci benn néeg taal seen bopp ba jeex ngir jëm ak dee Siré Biram Mbañ ak Daara Biram Mbañ Abdoulaye Daara Mbal Maajoor ak Maxtaar ak Jama Yaasin ma ca loor ñii kii ñooy maamam mu nekk ndaanaan moom it nekk sama jigéen nekk sama xarit kee nag ngay gis mooy Bamba borom wayu rëy wi moom laay way naan ko xaadim daa góor sa maam jugal yëngu ndax nag moom maa ngi moom ñoo fentandoo way wi waaw yàlla dogal na bi ñuy defar way bi man ak moom ñoo ci toog mu ni ma baaw lii monté buñ ko defee day toj àdduna de mu nekk nit ñoo xam ne tamit ñoom luñ ma wax rek su ma ko defee naa ci gis réussite di nuyu suma mag suma xarit Cheikh Ndiaye làkki jaw ma jaw xool fara jaw ma jaw xool jaw fara ma ca ndeer xaar jëng saala coro ji jigéen moom nee na inconnu la di leen remercier bu baax nag di la remercier yow suma mag nga suma xarit nga di remercier lii nga xam ni mooy chute bi may ñaan yàlla mu dem ci kanam a kanam. Dakar Square. Dakar Square ca kaw ca kanam di nuyu suma xarit suma doomu ndey ñu naan ko laay doomi ndey daakumba ndax nag daa sama mag la sama xarit la. noonu la demee ñoo ngi leen di bëggee bu baax a baax di bëgg bu baax a baax ci waa Dakar Square ndax nee naa leen site la boo xamante ni si nii maanaam site bu am solo la nekk koo xamante ni maanaam xarañ lool ci wàllu audiovisuel xarañ lool ci lu bëree bëri tey jii ñu àndoon ak sunu rak sunu xarit Baba Meng Dakar Square mi ngi ñëw ci yeneen facette léegi lay doon ak Baye Balla Mboup le griot du peuple et des sans voix. yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm one love everybody maa ngi leen di bëggee. kuy géwal jugal ku ci géwal yëngul way ko jot na tey géwal la nuy bégal ku géwal jugal ku ci géwal yëngul way la jot na tey géwal la nuy bégal ku ma jom ne ngoone jee seen maam isa paate gwe jimbaay seen maam de ca kondo ay géenay seen maam yow jaamoo te ji ma ji la Zeyna jugal masira yi sa jéem way la jot na tey géwal da ngay bégal ku ma ñam ne ngoone jee seen maam isa paate gwe jimbaay seen maam te ca kondo ay géenay seen maam maam Faatu Njaay bu te ji ma ji la loxoy